waa kër Abdullah ibn Saba ñi nga xam ne ay xawaari lañ dañoo taxaw tamit ñu ko ñii daganal xeex ak ñoom ba noppi ni seeni alal dëgganut kenn xamul lu muy teg bi nga xasee ba xeex ak ñoom rek alal yi nangoo ci ñoom war na ko mën sedd waaye Aliyun ni leen xanaa da ngeen a dof ndax buñ leen doon seddale soxna si jàpp nañ ko président kan ci yéen moo bëgg ñu fab soxna si boole ko ci ab cëram ñëpp na teel xel xalaat ko mu leen bu ngeen ci d'accord doon yéefar ndax seen ndey la ku ci ne du sama ndey ab yéefar nga leen noonu moo tax mu dajale daal yëpp ci jàkka ja ni leen ku ci xam loo moom ñëwal jël ko lu ci dul ngànnaay boo xam ni si ñu état bi mi ngi ci xam nañu ne état bee ko moom wax nañu ni mbooloo ma ñu rey ca bis boobee ci ñaari kuréel yi mat nañ fukki junni nit juróomi junni ci côté bu ne ci niñ ko mën a séddale bàyyi ko na ci côté bu ne soxna si bi mu demee ba war a génn Basra Sayyidina Aliyun yónnee ko lépp lu muy aajowoo ci waruwaay akub yóbbal ak i bagaas wutal ko ñeent fukki jigéen ñu bokk ci jigéeni Basra yi ñu xam ñu gunge ko digal it Muhammad ibn Abi Bakar mu ànd ak moom bis bi soxna si waree laxas Sayyidina Aliyun ñëw taxaw ci bunt bi mbooloo mépp teew soxna si génn ci kër gi ci biir berkend boobu mu nekkoon daldi tàggu nit ñi ñaanal leen Sayyidina Ali dox topp ci ginnaawam gunge ko ay kilomètres yu bari mu nekkoon bisu gaaw di njëlbeenu rajab ci atum fanweer ak juróom benn ci gàddaay mu daldi jëm Makka ba mu demee Makka it am na fa ab diir ba aj ca at moomee doola dellu Madina loolu lépp maa ngi ko gàttale ci téere bi ñu wax al bidaaya wa nihaaya te Ibnu Kasiir def ko mel ni moom itam dafa tënk rek taarixu Ibnu Jarir la tënk Tabari kon loolu mooy jeexantalu xew-xewu al jamal waqaatul jamal ñu dem ci mawqiatu Siffin te mooy xeex bi doxoon Sayyidna Aliyun ak waa Saam te Muawiya jiite la Sayyidna Aliyun bi mu dellusee ci bi mu dëppee jógee ci waqaatul jamal ñëw Kuufa te Kuufa moo nekkoon capitalu xilaafa gi ak xilaafa moom dafa yónnee bi mu ñëwee ba Kuufa dafa yónnee ci Jarir ibnu Abdillah al Bajali boobu ma nga woon Hamadan mu yónnee ci al Ash'as ibnu Qays ma nga woon ca Azerbaijan ñoom la fa Usmaan tegoon bi mu fi nekk mu yónnee ci ñoom ñu jëlal ko jaayante gi foofu nit ñi jaayante ak ñoom ñu nangul ko jaayante gi te bu ñu noppee nañ ko fekk bi ñu ñëwee mu yabal Jarir ibnu Abdullah ca Muawiya woo ko ngir mu dugg ci lii nit ñi dugg te mooy jaayante waaye Muawiya gàntal jaayante googu ni mukk moo ko def te du dañu rey ñi rey Usmaan ba noppi buñ leen reyee ba noppi nit ñi tànnal seen bopp kilifa njiit bi mu demee noonu Muawiya gàntal Sayyidina Ali jàpp ni kon kii dafa bew te dafa génn mbooloom jullit ñi kon dañoo war a xeex ak moom ngir mu dellu si loolu ma waral mu jóg jëm Saam ngir bëgg leen a forcé ci ñu torox loolu mbooloom jullit ñi moom Sayyidina Ali mu campé ca béréb bu ñu wax an nu xay la mu dajale fa ay soldaaram Muawiya bi mu déggee loolu dafa daal di génn moom itam di génne Saam ngir daje si ak Aliyun ñu daje ci jooruk Siffin mu nekk ci peggu dexuk Al-Furaat bañ dajee foofu nag léegi ñenn ñu ne campé ñuy jaakaarloo ñenn ñu ne campé ñuy yónnente ay bataaxel Aliyun yónni ci Muawiya Aba Umar
ak Bashir ibnu Aba Omar ak Bashir ibnu Omar ibnu Muhsin al Ansari ak Saïd ibnu Qays al Hamadani ñu di ko woo ci topp waaye Muawiya di woo Aliyun ci ni ko jëkk lépp lijjantil ñi rey Usmaan ba noppi bala nga woote ak jaayante waaye noonu la mbir mi continuer ba ci weeru muharram ci atum fanweer ak juróom-ñaar Muawiya ak Aliyun dëppoo ci ne nan def dëppoo ci taxaw arrêté mbir yi signante accord yoo xam ni diirub weer lay doon bu kenn yëngal dara ngir jàpp rek jàmm mën naa am ci biir weer woowu waaye diir bi jeex ci lu benn te amul benn njëriñ foofu nag la Aliyun yabale ab yéenekatam mu yéene ni yéen waa Saam amirul mu'minin Aliyun mi ngi leen di yëgal ni teelu na leen ngir ngeen dellu ci seeni xel teelu na leen ngir ngeen tuub waaye taxut ngeen bàyyi seenu mbewte te wuy siwu leen dëgg mi ngi leen di xamal nag ni leen ni yéen ñëpp sànneenoo na leen ndax yàlla bëggul warkat yi noonu nag daal di waajal ay armoom Muawiya dal di jóg moo ko Amr ibn al-As daal di waajal seeni arme wax nañu ne Aliyun dénk ab armoom ni leen bu leen tàmbale xeex bi bu leen jëkkee xeex bi na ngeen xaar ba ñu tàmbalee xeex ak yéen ba ñu jëkkee xeex bi ñoom boo ngeen leen gañe it bu leen ku leen ci woon ginnaaw di daw bu leen ko topp bu leen ko dàq bu leen fekk it ku blessé ngeen di ko jekkali bu leen wuññi it awra bu leen métital kenn métital mooy rey kenn di xar biir bu mbaa ngeen dagg nopp yi mbaa ngeen dagg lenn ak cëram bu leen jël it alal lu leen dénk noonu ñu daal di tàmbali xeex bi guerre bi tàmbali mat na juróom-ñaari fan yoo xam ni kenn gañewut kenn mënta gañ xëppante suuf ak dóorante ci ay loxo sax àgg na ci mu doon guerre bu tar bi Amr ibn al-As gisee taruk waa Iraq seenu dëgër mu gis ko ragal ne lii kat jëmul kër dafa wax Muawiya ni ko waxal nit ñi ñu yëkkati kaamil yi ci xeej yi ci kaw xeej yi yëkkati ko ca kaw ni leen alxuraan gi nii ci suñu digganteeg yéen buñ ko nangoo guerre bi dina arrêté bu ñenn ñi bañee it ñi des danañ ci d'accord te boobaa xaajale ko jàmm la dana doon jàmm ci noonu waaye noonu bi ñu yëkkatee kaamil yi ci xeej bi ni leen alxuraan a ngi suñu diggante ak yéen am ci nit yi Seydina Ali ñu wax ne alit dañuy wujji alxuraan rek Ali ni leen yow yéen jaam yàlla yi wéy leen ci seen àq ñii de yëkkati gii ñu yëkkati kaamil du dara lu weesu ay pexe ak i wor ñu ni ko nag buñ ñu woo ci alxuraan nag doon man lu dul wucc ko mënul mukk alxuraan dina woo ñu nuy woo ci alxuraan ñu lànk Aliou ni leen xeex gii ñuy xeex ak ñoom dañuy xeex ak ñoom ngir ñu mokk nangu alxuraan ndax dañ koo sànni am ci ñoom ko ko ne yow Aliou wuyul téere bi yàlla bii buñ la ci woo boo ko nanguwut fii lañu lay wàcc ni def ñu ko dem suñu mbaa lu def la nan defoon Usmaan bi mu amul pexe mu topp leen ci seen xalaat ngir bari gañ bari te ñoom ñëpp ñu dëppoo ci benn xalaat boobu waaye moom xalaat bi dafa dluwu koon jàppoon nañ rek ay pexe laa ci war bi mu dëppoo ñoom dafa dal di yónnee al Ash'as ibnu Qays ci Muawiya laaj ko lu mu bëgg mu ni ko nu dellu ci alxuraan maag moom ku ci ne na tànn benn waaye bu ko gën a rek ku ko neex rek mën naa tànn ku ko neex ñu jël ci ñoom kóllëre ñu bañ a àtte lu dul li yàlla digle
na tànn kenn ma tànn kenn ñaar ñu daje ba noppi waatal nu ne duñu àtte lu dul yàlla àtte luñ saxal rek nu topp ko ndax jàmm na asans daal ni waaw loolu